xam ne it moo teral wala moo dig teraanga mboolem ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buur bi nga xam ne moo ñu xibaar ci làmmiñu yonent yàlla Muhammad dig nit ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono joo xam ne diine dafa tumuranke, jamono joo xam ne ak mbon dafa yaatu, jamono joo xam ne ak yàqute dafa bari, ñu fexe ba teg seen tànk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dig na leen ne bu ëllëgee dana leen fulal seeni yiw ful goo xam ne dana wuuteeg fuluk nit ñu njëkk ña, ndax ñoom dañ doon jaamu yàlla ci jamono joo xam ne jaamu yàlla dafa jafe ak mooy yàlla bari, ñooy ëpp tiyaabo ñooy ëpp ak fulandi ci ñi nga xam ne dañ doon jaamu yàlla ci jamono joo xam ne jaamu yàlla dafa yomb. noo ngi seede tey wóolu ne amul benn buur bu dul moom, mooy buur bi nga xam ne diiney lislaam la gërëm ci ñun, moom la nangu ci ñun ñu jël ko, yeneen diine ju dul diiney lislaam buñ ko toppee duñ ci am ak fay. mooy buur bi nga xam ne moo ñu xéewale yebalal ñu yonent yàlla Muhammad mu ñëw bokk ci ñun di ab yonent boo xam ne ummi yi la, koo xam ne kenn mësu koo dalal baa, kenn mësul ne ko lii baa lay tekki lii siin lay tekki, waaye nag mooy yonent bi nga xam ne moom la yàlla wóolu ci xeet bi, moom la yàlla yebal gindi xeet bi. mbokk yi, sunu xutbab tey dañu koy sof ci sunu xutbab ajuma ji ñu génn. ñu ngi doon waxtaane istixfaar, maanaam baatub astaxfirullah alazim, njariñ li mu am ci dundu doomu aadama ak jeexit ji nga xam ne mën na koo def ci dundu doomu aadama ci addunaam ak barsàqam ak bis penc, jeexit ji nga xam ne astaxfirullah alazim mën na koo def. muy baat boo xam ne ak buum la goo xam ne yàlla daf ko yor ay jaamam ngir ñu ngoy ci, buum la goo xam ne yàlla daf ko yor ay jaamam ngir ñu ngoy ci. muy buum goo xam ne ngoy ci mooy waral njéggaluk àdduna, mooy waral njéggaluk ëllëg yawmal xiyaam. muy baat boo xam ne day saafara ay bàkkaar, di baat boo xam ne day bijj wërsëg, di baat boo xam ne day wuññi njàqare, waaye astaxfirullah alazim baat la boo xam ne képp ku nekk ci ay xat-xat te baril ko, sa borom dana la génn ci biir xat-xat yooye. yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi ci xadis boo xam ne Abu Bakr Siddiq a ko nettali, rasulullahi nee na ma min abdin yasnubu zanban fa yatawaddaw fa yaxsinu alwudu, amul benn jaam boo xam ne dana def bàkkaar, yëg ne def na bàkkaar te xam ne bàkkaaram bi tuub doo nga tax ñu mën koo far, nee na mu dem jàpp mu rafet, bu jàppee ba nopp wa yusalli rakaatayni, mu julli ñaari rakka, wa yastaxfirullaha illa gafara allahu lah, nee na mu jël baatub astaxfirullah alazim di ko jëfandikoo, nee na ab jaam du ko def mukk lu dul yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram ak lu bàkkaar yi bari bari ak nu mën a toll. nga jëf bàkkaar, say bàkkaar tiital la, rasulullah nee na nga dem jàpp mu set, ñëw julli ñaari rakka. ana lan la ñaari rakka yi di jariñ? suñ borom dafa wax ci alquran ne ilayhi yasaadul kalimu tayyib, nee na baat yu baax yi nga xam ne dañ koy tudd ci làmmiñ te muy jur yiw, nee na saa su génnee ci làmmiñ ñu nit ki day yéeg jëm asamaan. waaye nag wala amalu saalihu yarfa'uhu, baat yu baax yooyu di génn ci làmmiñ muy ay ñaan ak istixfaar, suñ borom nee na jëf ju baax moo ko war a gunge ba mu mën a yéeg. moo tax rasulullah ne la njëkkeel ñaari rakka, ndax saa soo amee soxla di ñaan njëkke ñaari rakka ba noppi door a ñaan, mbaa nga jàng alquran ba noppi door a ñaan, mbaa nga def geneen jaamu yàlla lu mel ay salaatu ala nabi door a ñaan, sa ñaan googee jaamu yàlla gi nga def dafay gaawal ñaan gi, yéegam ci kaw gaaw. moo tax rasulullah ne koo xam ne jëf nga bàkkaar ba noppi julli njàpp mu set, julli ñaari rakka, boo noppee nga def astaghfirullah alazim lim bala soob, yéene cee tuub say bàkkaar, nee na booy jógee ca jataay boobee na nga amuk naagu te am yaqiin ju wér kéng ci ne bàkkaar yi nga toogoon doon ko tuubal sa borom bi lépp jéggal na la ko.
ndax amul benn jaam boo xam ne dana toog tuubal yàlla tuub ga sell ci xolam ba noppi borom bi du ko jéggal loola yàlla jombante na ak loola. kon mbokk yi nañu sax ci tuub fu ñu toll. rasulullahi bi mu jàngee hadis bi daf caa teg ne aaya bi suñ borom di wax ci alquran ne wa man yaxmal suan aw yaxlim nafsahu summa yastaxfirillaha yajidillaha xafuran rahima. bépp jaam boo xam ne jëf nga aw ñaawteef mbaa nga tooñ sa bopp mooy jëf nga bàkkaar bu mag mbaa nga jëf bàkkaar bu ndaw ba noppi sa xel dem ci yàlla summa yastaxfirillaha nee na mu tuubal boromam bàkkaaram nee na yajidillaha xafuran rahima dana fekk yàlla doon buur boo xam ne ab jéggalaakoon na ab balaakoon la. doomu aadama la moroomam di jéggalu ay bàkkaaram mu bañ ak tooñam mu bañ koo jéggal waaye yàlla moom buur la boo xam ne jomb na ab jaamam di ko jéggalu ba noppi du ko jéggal ay bàkkaaram. suñ borom nee na walladina ida faalu fahishatan gaa ñi nga xam ne dañoo jëf ñaawteef aw zalamu anfusahum wala ñu tooñ seen bopp ba ñu noppee zakarullaha nee na seen xel dem ci yàlla seen xel dellu ci yàlla fastaxfaru li zunubihim ñu daal di tuubal yàlla seeni bàkkaar suñ borom laaj ne waaw wa man yaxfiru dunuba ila allah ndax am na benn buur boo xam ne ab jaamam dana rëccu ak tooñam ñëw di tuub mu jéggalu ko ay bàkkaaram ku dul moom amul de mbokk yi amul benn buur boo xam ne mën naa jéggal ab jaam ay bàkkaar ku dul yàlla. suñ borom nag teg ci ne waaye nag walam yusirru ala ma faalu te fekk ne ñiy tuub nekkuñ nuur ca seen biir bàkkaar ndax nuur ci bàkkaar mooy ngay tuubal yàlla ba noppi fekk la ngay tuub yaa ngi ci biir di ko def. suñ borom dafa bëgg bu ab jaamam di tuub la muy tuub mu génn ca ba noppi muy li borom xam ne al iqlaau anil maxsiya da ngay déjjati ko ci mooy gi ba noppi door a tàmbali tuub. moo tax suñ borom ne walam yusirru ala ma faalu dañuy bañ a nuur ca la ñuy ca bàkkaar ba ñuy tuub. nee na ñooñe de buñ ko defee danaa leen faye yi ulaayika jazaauhum maxfiratun min rabbihum danaa leen faye ak njëggal goo xam ne ca seen borom lay jóge waaye nag wa jannaatun tajri min tahtiha al anhar ak ajjana joo xam ne mboolem li ajjana baaxu ci ay xéwal yépp bu ñu demee danañ ko fekk ci biir ajjana yi yàlla ñu yàlla boole ci ñoom. mbokk yi ab jaam dafa waral bari ak tuubam ndax ni ñu ko waxee woon ci àjjuma jee ñu génn dañoo nekk ci jamono joo xam ne bàkkaar dafa bari lool te iblis mii nga xam ne suñ borom daf ko indi ci kaw suuf ngir lan muy bëreeg doomu aadama ngir yóbbu ko ca safaanub aljanna waaye doomu aadama ji war a bëreeg bakkanam ngir dem aljanna. moo tax iblis wax na suñ borom ne ko bi izzatika wa azamatik maa ngi giñ ci sa tedd nga giñ ci sa màgg ne doomu aadama mii nga xam ne moo tax nga alag ma génn ma ci sa biir yërmande indi ma fii ci àdduna ma torox danaa fexe ba lépp lu sëtoo ci moom ma xeex ak ñoom ba yóbbu leen sawara. loolu la iblis wax ak suñu borom bi izzatika wa azamatika laa ufaariqu ibnu aadama xataa tufaariqu ruuhuhu jasaduhu nee na li fi doomu aadama li fi ak ruuxam mi ngi sax ci biir yaramam du ma teqali ko moom mukk ci di ko fexeel. suñ borom it tontu iblis daane ko bi izzati wa azamati ma ne giñ naa ci sama tedd nga giñ ci sama màgg ne laa ahjubu tawbata an abdi xataa yuxarxira biha man it duma xañ mukk sama jaam ak tuubam li feek ak ruuxam mi ngi ci yaramam nga xam ne jaam bu mu mën a doon li feek sa ruux mi ngi ci sa biir yaram lu la iblis fexeel it boo demee tuubal sa borom jégal la tabaaraka wa taala. ndax jaamub yàlla bu mu mën a doon am nga ñaari malayka mooy li suñ borom di wax is yatalaqa al mutalaqiyaan an il yamini wa an il shimali qaid. doomu aadama ju nekk ci sa mbaggum ndeyjoor malaakaan fa toog sa mbaggum càmmoñ malaakaan fa toog ana lan mooy seen liggéey mooy maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. gépp kaddu gu nar a gu doomu aadama wax moo xam kaddu gu baax la moo xam kaddu gu safaan la ñoom ñoo koy bind ki ci mbaggum ndeyjoor mi mooy bind lu baax li ki ci mbaggum càmmoñ mooy bind safaan bi. waaye nag yonent yàlla Muhammad nee na saahibul yamini aminun ala saahibi shimal nee na ki ci mbaggum ndeyjoor mi moo yilif ki ci mbaggum càmmoñ mi
nee na bu nit jëfee jëf ju baax malaaka mi ci mbagum ndeyjoor mi day daal di gaaw bind jëf ja. bu jëfee ab safaan nag malaaka mi ci mbagum càmmoñ mi bu bëggee bind nee na danaan ko téyel sa loxo bu ko bindal ñaaw tiifam. nee na su ko defee danañ toog juróomi waxtu jàpp juróom benn waxtu bu tuubee bàkkaar ba ñu jégal ko. bu tuubul bàkkaar ba nag ñu door koo bindal benn bàkkaar. xoolal bi mu jëfee jëf ju baax malaaka mi ci wetu ndeyjooram fukk la ko bindal ndax man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa suñ borom nee na man awma lu bon lu baax rek laa am. moo tax ku jëf lu baax dama la koy dollil benn nga jëf waaye dama la cay dolli juróom-ñett muy fukk ma doon ko fay. waaye nag man jaa bi sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislahaa ginnaaw man awma lu bon boo jëfee lu bon ma delloo ma jox la bu bon boobu ma bàyyi la ak sa bu bon boobee rek waaye du ma ci dolli dara ndax awma lu ma ci dolli lu baax rek laa am. moo tax ku jëf lu baax ma dolli la ko. moo tax ki ci mbagum ndeyjoor bi boo jëfee benn day daal di bind fukk ci tàmbali ki ci mbagum càmmoñ bi boo jëfee bu bëggee bind ki ci mbagum ndeyjoor bi moo naan ko muñal ko dafa juum rek xëy na mu tuub. nee na danañ la muñal juróom benn waxtu boo tuubee ñu jéggal la boo tuubul nag ñu doon la bindal benn bàkkaar. moo tax am na mag mu baax daana wax ne képp koo xam ne fexe nga ba say benn ëpp say fukk war ngaa xam ne ku sàggan nga. ginnaaw boo defee benn bu baax fukk lañ lay fay boo defee benn bu bon ñu bàyyee la benn ba nga fexe ba sa benn yi ëpp sa fukk yi loolu jàmm sàggan rek koy dal yàlla bu mu ñu dal. kon ñu góorgóorlu bu baax ci taqoo astaghfirullah alazim tey bañ a naagu ci njëggalal yàlla. yonent yàlla Muhammad nee na salawatullahi wa salaamu alayhi amul benn jaam boo xam ne war naa naagu ci yërmande ci njëggalal yàlla. ndax nee na ñaari jaam a ngi nii yoo xam ne ci banu Israil lañ bokkoon. nee na di ay xarit kenn ki di jaamukatu yàlla kenn ki di moykatu yàlla. nee na jaamukatu yàlla bi waxtu wu nekk mi ngi soññ morom ji nan ko aqsir gàttañ lul ci sa moy yàlla gi ngay moy. nee na ko mu ne ko xalli nii wa rabbi bàyyi ma ak sama borom boo lëgee lu ko sob lay àtte. nee na ba bis xarit ba fekk ko mu nekk ci mooy yàlla mu dal di tiit ne ko aqsir waxoon naa la nga moytu lu bon lii ngay def. mu ne ko xalli nii wa rabbi bàyyi ma ak sama borom abu'isa alaynaa raqiban xanaa yow yàlla dalaa yónni ngir nga di ma garde. morom ja daal di mer ne ko wallahi laa yaxfirullahu laka abada yow yàlla du la njéggalal yàlla da nga koy dégg waaye doo ko gis. wallahi laa yudxilaka allahu aljannata abada aljana tur wi rek ngay dégg waaye xet ga sax du la xeeñ. yonent yàlla Muhammad nee na ca kàddu googee nit ki wax moromam ci la suñ borom yebale malaayika ne ko jëlal ma seeni ruux te fekk ma fi. nee na ca saasa ca jataay ba ca la suñ malaaka ñëwee rocc seen ñaari ruux ñu faatandoo ci benn bis. nee na keroog ba ñu ñëwee ci kanam yàlla mu teewal leen jaam bi nga xam ne daf ko daa tooñ daf ko wax ne ko udxilil jannata bi rahmati demal nga dugg àjjana ci sama yërmande. jaam bi nga xam ne moo daa jaamu yàlla te doon naaguloo kii ci yërmande yàlla akuk njéggalam mu ne ko ndax yow sama jaam bi yaa ko doon naaguloo ci sama jéggal mu ne ko laa wallahi déedéet sama borom. mu ne malaayka yi jël leen ko ngeen dugalal ma ko sawara. moom bi doon jaamu yàlla ci naaguloo nga xam ne naaguloo na ko ab jaamu yàlla njéggalal yàlla. moo tax amul benn jaam boo xam ne war ngaa naagu ci njéggalal yàlla wala nga di ci naaguloo sa moromum jaam. ndax ab jaam a ngi nii boo xam ne bi muy faatu dafa woo ay doomam bañ ñëw mu ne leen bu ma faatoo na ngeen ma lakk ba ma xëm ngeen boxom dóom ba def ko ñaari xaaj benn xaaj ba ngeen jëril ma ko ci géej gi benn xaaj ba ngeen jëril ma ko ci jéeri ji ndax li ma def yàlla xel xalaatul may dajeeg moom muy wax may wax. ba mu faatoo doom ya lakk ko ba muy xëñ ñu jëri ko jëri génn wàll gi ci géej ga jëri génn wàll gi ci jéeri ji. suñ borom dajale ab jaamam dekkal ko ci kanamam mu teew mu ne ko li ma faalta hada li nga def loo ci jublu mu ne ko min xasyatika ya rabbi ragal la dong ragal a dajeeg yow ndax xam naa ne li ma jëf bu ma dajeeg yow rek adduna tukki. moo tax ma ne sama doom yi nañ ma lakk ndax ma bañ a am bàmmeel malaaka di ma fa fekk. suñ borom ne ko àjjana ngeen demal dugg. subhanallah yal nañu yàlla jéggal. yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi Seydina Omar ñëw na ci buntu néegam
fekk fa benn waxambaane muy jooy jooy yu métti mu laaj ko ba tàyyi lan ngay jooy nangu ko koo wax. Seydina Omar tàmbali moom it di bés bési di sotti ay roq bi mu duggee ci néeg rasulullahi yonent yàlla Muhammad ne ko maa yebu kii ki yaa Omar looy jooy Omar mu ne ko bil baabi shaab am na ci sa buntu néeg waxambaane woo xam ne ma nga fa taxaw di jooy xad ahraqa fuaadi jooy yamuy jooy moo lakk sama xol ba mënatuma téye sama bopp. mu ne ko dugal ko mu ñëw ci waxambaane bi ni ko ñëw wuy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waxambaane bi ñëw bi mu ñëwee yonent yàlla Muhammad ne ko maa yebu kii ki yaa shaab lan moo lay jooloo yow waxambaane bi mu ne ko abkat nii zunubun kathira bàkkaar yu bari moo may jooyloo wa xiftu min jabbaarin xadabaanun alay te ragal naa ne sama borom mere na ma jaaxle naa ëllëg nan lay dajeeg moom. yonent yàlla Muhammad ne ko fa inna allah yaxfiru danbak sa borom de mën na laa jéggal say bàkkaar walaw kaana mislu samawaati sabi wal ardina sabi wa jibaali rawaasi bu say bàkkaar bari woon bu say bàkkaar réyoon ba toll ni juróom-ñaari asamaan mbaa mu toll ni juróom-ñaari suuf mbaa sa bàkkaar rëy ba toll ni montagne yi ci àdduna sa borom mën na la ko jéggal. waxambaane woon ne yonent yàlla Muhammad zanbi a'zamu mina samaawaati ard mina samaawaati sab sama bàkkaar moo gën a rëy juróom-ñaari asamaan wal ardina sab sama bàkkaar moo gën a rëy juróom-ñaari suuf yi waaye wal jibaali rawaasi sama bàkkaar moo gën a rëy juróom montagne yi ci àdduna yépp. ndax mbokk yi bàkkaar lu mu rëy ci yàlla bu fekkee ne jaam bi nga xam ne moo jëf bàkkaar ba rëy na ci moom rek suñ borom xeeb bàkkaar ba. waaye bàkkaar bi yàlla di gën a réel mooy bàkkaar bi nga xam ne nit ki daf ko def ba noppi xeeb ko maanaam bàkkaar boo xam ne doomu aadama daf ko def ba noppi xeeb ko day daal di rëy fa yàlla ndax lu tax mu xeeb ko. waaye ki nga xam ne dafa def bàkkaaram ba noppi naw bàkkaar ba suñ borom day xeeb bàkkaar ba. moo tax kii dafa naw bàkkaaram moo tax mu ne moo ëpp juróom-ñaari asamaan moo ëpp juróom-ñaari suuf. yonent yàlla Muhammad ne ko zanbuka a'zam amil kursi yu waaw sa bàkkaar moo gën a rëy pays yàlla boobu ñuy wax kursi yu mu ne ko zan bi a'zam sama bàkkaar a gën a rëy. mu ne ko zanbuka a'zam amil arsh ndax sa bàkkaar moo gën a rëy arsh mu ne ko zan bi a'zam sama bàkkaar a gën a rëy. mu ne ko zanbuka a'zamu am ilahuk sa bàkkaar ndax moo gën a rëy njëggalal yàlla mu ne ko bal allahu a'zamu wa ajal sama bàkkaar maanaam njëggalal yàlla moo gën a rëy sama bàkkaar. yonent yàlla Muhammad ne ko kon nag na nga xam ne laa yaxfiru zanban azima illa allah al azim amul kenn kuy jéggale bàkkaar yu mag yi ku dul yàlla mu màgg bi. lan mooy sa bàkkaar mu ne ko rus naa la ko wax. mu ne ko waaye boo ñëwee ci docteur bi bëgg faju te nangu woo ko wax sa jàngoro nooy saafara woo. mu ne ko man daal ab nabaas laa woon dama daa bàyyi néew yi bañ suul leen ci seeni bàmmeel ma dem sulli leen ubbi bàmmeel yi génne leen jël seeni càngaay dem di ko jaay ci laa doon dund. waaye nag dañoo denc jenn jigéen ci bannu ansaar ma ñëw ubbi bàmmeelam génne ko muy jigéen ju ndawe yàlla jox ko ab taar sama bànneex jàqi ko ma ànd ak moom ci armeel bi ma àndeek moom ba noppi suñ borom daf koo delloo ak ruuxam mu wax ak man ni ma waylaka yaa shab tuskara ñeel na la yow waxambaane yi amma tastaxyi min diyaani yawma diin xanaa yow doo kersawu ci bis penc boobu nga xam ne suñ borom dana fa fay bépp jàpp sa jëf bis boobu nga xam ne yaddahu kursiyahu lil qaday suñ borom dana teg ak fauteuilam toog ca atte ay jaamam wa yaqudu lil maslumi min azalim képp koo xam ne tooñoon nga sa moromum jaam bu keroogee dana jël xàq ci yow jox ko jaam boobee nga xam ne moom nga tooñoon. taraktani uryanatan fi askaril mawta nga ñëw fekk ba ci pays yàlla yii nga rafleel ma waaw xafta ni junuban bayna yaday la azza wa jal ba noppi nga janabaal ma ci kanam yàlla ba noppi bëgg dem bàyyi ma fi. bi nga ko nettalee yonent yàlla Muhammad dana bërit jóg jël ñaari loxoom ba ma ko waxambaane wi ne ko uxruj anni yaa faasix ma ahwajaka ila naar génnal fii yow kàccoor bi saay bi yow sawara rek yay ci yow. waxambaane wa génn dem ci àll ba jooy na ñeent fukki fan ba mu sonnee ci jooy yi ak di jéggalu yàlla tabaraka wa taala ci la tàllal ay loxo ne yaa ilaha muhammad wa adama wa hawa wa in kunta
xafarta li fa'lam muhammadan wa ashaaba yow suñ borom bu fekkee ne jéggal nga ma sama njéggal gi wax ko muhammad ak sahaabam ndax ma mën a dellu ci nit ñi wa illaa bu fekkee ne jéggaloo ma nag fa arsil naaran min as-samaa'i fa ahriqni biha wa najini min azabil aaxira yabalal sawara mu wàcce asamaan nga lakk ma ci àdduna te musal ma ci sawara sa alaxira suñ borom gëdd jibril ne ko dawal jibril ñëw ci yonent yàlla muhammad ne ko rabbuka yaqra'uka salaam sa borom mu ngi lay nuyu rasulullahi ne ko huwa salaamu wa minhu salaam wa ilayhi yurja'u salaam moom mooy jàmm ci moom la jàmm di bàyyi ko ci moom la jàmm di dellu mu ne ko sa borom nee na a anta xalaqtal xalq ndax yaa bind nit ñi mu ne ko sa man mii day mooma bind leen mu ne ko ndax yaa leen di wërsëgal mu ne ko déedéet bal allahu yarsuquhum wa iyaaya moo leen di wërsëgal moo may wërsëgal mu ne ko sa borom nee na jaamam ñi buñ ko tooñee ba jaaxle ci seen i bàkkaar yaa leen di jéggal wala moo leen di jéggal mu ne ko boo demee neel saa borom moom moo may jéggal samay bàkkaar di jéggal ay jaamu seen i bàkkaar mu ne ko jaam bi ñëwoon ci yow doon la diis ay bàkkaaram te nga génn ko sa borom nee na jéggal na ko woo ko nga xamal ko ne ko jéggal na ko rasulullah gëdd saxaaba yi ne daw leen wëri leen ko ñu fekk ko ci àll ba muy jooy ba mu ñëwee ñu ngi fekk yonent yàlla muhammad di julli timis tari fatiha bay jàng alhaakumu takaasur fi suñ borom di waxee ne mu ndax yéen jaami yàlla yi da ngay na nara ne fii ci àdduna di ëppalantey alal ak ëppalantey njaboot ak ay bien ba xëy xataa zurtumul maqaabir ne rëbax ci seen soxi bàmmeel jaamub yàlla ba waxambaane wi dégg aay bi yonent yàlla muhammad di jàng ci julli gi mu waaru ca daal di xaacu yuuxu ne dara daanu ñu ñëw fekk mu faatu rasulullahi sëlmal ne nañ ko waajal ñu dem waajal ko bi ñu ko dencee ba dellu si yonent yàlla muhammad nee na bi ñu koy sang suñ borom daay wala mel ñu ñëw ànd ca sang ma di ko sang ba ñu koy jullee nee na malaaka yaa ngi taxaw ca sàppe sa bañ koy dugal ci biir bàmmeel yi ñu koy njëkkati moom waxambaane woowa subhanallah ana luñ ciy jànge mooy benn jaam boo xam ne war naa naagu ci njëgalal yàlla amut ana luñ ci mën a jële mooy bàkkaar bu ko nit defee ba noppi bàkkaar ba rëy ci moom day woyof toy ca yàlla waaye boo jëfee bàkkaar ba noppi bàkkaar bi woyof toy ci yow day daal gis gën fa yàlla kon nag yàlla ñu yàlla musal ci jëf bàkkaar waaye lépp loo xam ne def nañ ko ci bàkkaar it yàlla na